buñ demee ba nit ñi duutuñu faale kenn ci digal wala tere su boobaa adduna tas na waaw mooy kon alkane dugg na buum gii nose nit ñi di nose jullit ñi bañ nekk benn caq buum googu du dara lu may buumu ndigal yonent bi yor ko sallallahu alayhi wa sallam di digal ay saxaabaam ñuy jëfee ndigal la muy toxalee ndigal la ca boroomam bi ñu noppee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xulafaawam wuutu ko ca digle lam daan digle ña jamonoonte ñoom wuutu saxaaba ya ca topp ndigal mooy loolu moo fi nekk te day continuer ila yawmil xiyaamati su boobaa nag kon kasratu su'aal bi mu wax ci biir hadiis bi mooy bokk na ci li alagoon ñu leen jiitu woon kasratu su'aal mooy wuute gi ñu wuutee ci ñàkk topp ndigal ak ñàkk bàyyi tere mais boole ci bari commentaire waaw bari commentaire lu waral lii lii ndax lii wurtu nii non amul wurta nekk joxe sa avis bis bu kilifa digle te yàlla rek tax muy digle su boobaa yooyu toppal rek ndigal la ginnaaw la muy digle yàlla rek tax te muy ndigal suñu borom la yooyu toppal donte loola lu mu nuru lu wuuti ak sa xalaat ak sa bëgg-bëgg ak sa gis-gis su boobaa yàlla mooy intervenir ndax léegi toppatoo kenn yàlla ngay topp te loolu ndigal suñu borom la da ngeen topp yàlla topp seeni kilifa kon loolu mooy li war a am su ko defee nag loolu rek ci la mbir mi di nosoo organisation bu baax ci doxalin foofu rek lay am ki war a jiitu ki ci topp war cee topp ki jiitu di digle ki toppee di def topp ndigal d'accord saa yu ñu noppee def loolu rek wàcc nañ yoon ñàkk nañ force ñàkk nañ doole seytaane mën nañu soo boobaa nag pacc xoolee yoon lu waay neex wax lu waay neex xalaat lu waay neex interpréter mbir salon ni nga ko gisee mbaa ni nga ko dégg lu wut am kon hadiis bi dafa ñëw ngir nag maanaam dafay alerte jullit ñi moytu leen kët am na ñu leen fi jiitu woon dem nañ ba nekk ci fitna dugg ci fitna te buñ demee buñ continuer ci lancé bi ci bañ a fulaal kilifa ci ay waxam ak jëfam mais bu yàggee ñun ci fitna ju mag la ñuy dugg fitna ju rëy ndax su boobaa ku ne dana jóg jël bant ku ne dana jóg jël bant jëmale ko ci sa morom fitna mooy am te al fitnatu naa'imatun la'ana Allahu man ayqazaha bokk na ci lii yee fitna nag ñàkk fulaal waxi kilifa ndax fitna moom fu mu jógee rek baata ko man baatu ndigal dafa man lépp waaye ne ko nañ ko jëfe soo gisee nag hadiis bi mu ne maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu lu ma leen tere rek na ngeen ko moytu kooku amul bàyyi demi misir bàyyi lii dégg nga ba ëllëg nga bàyyi lii da ngay li la yàlla tere da nga koy bàyyi loolu ñu yàq li ñu tere da nga koy baax lim la digal nag moom da ngay seet la nga ca mën nga def ko lim la digal da ngay seet la nga ca mën nga def ko nee na koy na indi junni bu ñu xëyee mënoo junni ñaar téeméer nga am ndax soo fa la wërsëg tool kii dërëm la am kii juróomi dërëm indi li nga am jeex na waaye nag buñ ne bu kenn def nangam moom yàlla ne bu kenn def nangam wala kay jot li kaddu yàlla ne bu kenn def nangam kenn amul sañ-sañu def ko ci misaal bu ñu ne woon sëñ bi nee na ngeen bàyyi toogaayu mbedd man de danaa ko wàññi xam naa li ma daan toog ci mbedd danaa ko wàññi fekk da nga ko war a bàyyi war ba waru ko wàññi da nga ko war a bàyyi da nga ko war a bàyyi fekk ngantal toogaayu mbedd amul nag waaw fekk ngantal amul waaw da nga ko war a bàyyi di ndigal itam dafa lépp fekk ngantal ñàkk ko fekk ngantal def ki dafa am su ngant amee nag wala lor su boobaa nag ad-dururiyaat tubihul mahduraat lépp lu ñu aaye te lor tax su boobaa da koy bàyyi nga def ko kon moom daal mbir maa ngi noonu te sëñ Amadou boo gisee ñàkk dégg ndigal gi dafa am ko ci jaaroon alku
ki ñu njëkk a xam ci ñàkk jëfe ndigal muy iblis bi suñ boroom ne su jote leen ci aadama bi moom lànkam googee moo ko alak ba fi ñu toll nii moom nag dafa mel ne bi mu alakoo dafa am pas-pasu dox nit ñi ci loolu loo digle ñu bañ loo digle ñu bañ soo diglee lu baax ñu seet la leen ca intérêt ñu def ko waaw soo teree moom ñu lànk moom de moo ko alak def leen nii ñëpp ñu def moom mu lànk yow nag li tax doo def lii mu ne maa ko gën daal di rëy kon moom ba mu lànkee ba alku dem sawara ba nëg ni li yitteem mooy kun digal mu fexe mu dugal ci yow ba nga lànk waaw ci lu wér te yaakaar naa mu ngi ci réussir lu bëri nag jërëjëf sëñ Souleymane Dieng ci xasootu Uhud nag bi ñu ñëwee dañ leen a tegaloon stratégie maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegaloon na ne stratégie boo xam ne si moom la ñu war a xeexee ndax boobu jullit ñi am nañ ay généraux yoo xam ne si yu xarañ lañ ci wàllug xeex waaye li ñuy wax rek naan teggi ndigal gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na leen ne na ngeen def nangam ak nangam imaam dana ci dellu siwaat ngir gën a xóotal ndax moom may gën a sori ci détails yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen ndigal waaye ndigal yooyu dafa mel ndigal loolu dafa mel ne bi ñu demee ba ci biir ñoom dañu ko xaw a teggi tuuti ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa saxoon ci seen biir xol yi dañu ko bëggoon lool te yéefar yi amoon nañu stratégie ñoom it mooy bi ñu demee ba ci biir guerre bi ñu yuuxu ne rey nañu Muhammad te ñële gannaaw Muhammad moo leen gënal seen yaay gënal leen seen baay boo nee rey nañu Muhammad rek ñoom dañuy yaakaar ne ñàkk nañu lépp noonu ci la ñu daal di bàyyee lépp ci xeex bi daal di wàcc montagne ma nga xam ne si fa lañ leen waxoon pour yéeg fa ñu daal di wàcc montagne ma ñëw ngir xool si ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu koo faat wala déet ci noonu ci la yéefar yi daal di jaare ci ginnaaw ñoom daal di yéeg ca montagne ma tiim leen nag foofu nag lañ leen xaw a faagaagale ñu wax ne rey nañ ci lu toll ci juróom-ñaar fukki góor yàlla yoo xam ne si ay jàmbaar lañu woon bokk na ci Hamza moom nga xam ne si moo doonoon siibul Wahshi mi nga xam ne si Hind moom la yabaloon ak yeneen i góor yàlla yoo xam ne si foofee ca Uhud la ñu shahité mu mel ne kon foofu teggi ndigal xaw na leen a lor foofu ndax lu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ne leen ak lu ñu leen mën di wax ci àdduna ak lu ngeen mën di dégg na ngeen fa taxaw bu leen fa wàcc mukk waaye foofu suñu borom daf leen doon jàngalaale ndax dañ doon jàngalaale ne fële man maa leen dimbali woon ba ngeen gañe fii am ngeen mbooloo te pourtant fële amu leen woon mbooloo muy ca Badar fii tey am ngeen mbooloo xaaral ma bàyyi leen ak seen bopp ba xam waaye gis nga bu leen bàyyi ak seen bopp ñu demee seen xel daanaka mën nañ ne ci la ñu daal di perte guerre mu nekkoon loo xam ne si lu méttee métti la ci jullit ñi di xeex boo xam ne si islam retenir na ko daanaka mën nañ ne xale yi jàng sax lu guerre yi njëkk a xam ci l'islam xasutu Badr lay doon ak xasutu Uhud ñu soo xam ay Yamaama ak ay yeneen yi nga xam ne si ñoom ñoo ci topp waaye kon ñu xam ne daal xeex la woon boo xam ne si imam bu ñu ko xoolee ci taarix retenir na ko lool ngir am importance boo xam ne si am na ko importance lan moo doonoon mën ngaa dellu si waat rek ci contexte historique bi nga xam ne si moo waraloon xeex bi ak ni nga xam ne si noonu la xeex bi demee woon si waaw jërëjëf yaakaar naa juñu nga ko wax nga ko te ni nga wax ne noonu hadis bi am na ci part loolu lu wér la ndax da ngay gis ne dara li leen teg problème yi ñu am yëpp ñàkk topp ndigal moo leen ko tegal xam nga bu gisee Alxuraan di ko wax di wax ne wala xad sadaqakumullahu wa'dahu istahsunu bi isri hatta isa fasiltum wa tanasatum fi al-amri wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah summa sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wala sulfatu ala al-mu'minin ba ci istashhaduna wala tuluna ahad xam ay yu bari ci Alxuraan da ngay gis ne muy ay bi kon ginnaaw Uhud la wàcc wala ci waaw ci contexte boobu la wàcc xam ni voilà ba ngeen demee ba gis ne xaalis màng mi mooy gaa ñi jekkoon nañu bay mel ni ñuy séddu affaire bi ngeen fàtte ndigal leen ngeen fàtte ndigal leen yéen bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ata isa fasaltum da ngeen échec parce que dans sa fi ngeen xëccoo da ngay gis boo demee ci yeneen kii da ngay gis mu ne wax ne laqad nasarakumullahu fii mawaatin kasiir yàlla dimbali leen ci ay place yu bari wa yawma Hunayn bisub Hunayn itam is ajabatkum kasratukum ba nga xamee ne da ngeen a yéemu ci seen mbooloo mu bari ak seen takku waaye ba ngeen demee ba fàtte yàlla ak ndigal yont bi bëgg a wéeru ci seen doole ak seen pexe soo waa falam tuxni ankum shay'an jëriñu leen dara wa daqat aleykum al ardu bima rahabat li suuf si yaatu kenn xat na ci yéen su ma wàllaytum mudbirin ngeen ne wax di daw te loolu lépp ñàkk topp ndigal ak ñàkk teg mbir mi fi ñu ko teglal mais yow ma Badar
ci bi mu wax ne wala xat dasal kuna bi ba dégg nga wa is xadawta min ahlika tubuwil mu'mini maqaa'id li qitaal foofu aaya yi tam wa is xadawta min ahlika tubuwil mu'mini maqaa'id li qitaal ba nga xëy teg placé gaañ yi ci place fi nga leen war a placé mais defuñu ko bañ booyee ndigal est-ce que yëpp daal di am lépp yàqu te booba boo nañ ci lañ ëppoon dool yi nga wax ni ëppoon ci pexe ëppoon ci ngànn ëppoon ci 313 la yow ma Badar contre 1000 et quelques mais ndigal gi ñu fas yéene digle ci wéy ci digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am victoire bi ndax kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaseeratan bi-idhnillaahi wallaahu ma'a as-saabiriin bari na kuréel bu ndaw a ndaw jóg jàmmaarloo kuréel bu rëy not leen waaye ci ndigal yàlla la ñu wéyee woon mooy see mooy wa antumul a'lawna in kuntum mu'miniin yéene am ndam mais ci kaw ngeen gëm topp ndigal bàyyi il faut ngeen gëm am gëm su amee gëm rek fi ne moo tax ci yéen ci Alxuraan barab bi day bari yu mu fi wax yu mais da gis foo xam ne day wax ne sax même fi ne daw ci xare dafa xeex dafa araam waaw il faut mu mat 2000 contre 1000 nga doon il faut mu tripler lim bi ñu door la cee toléré mais 2000 sax boo dawee léegi am nga bakkaar waaw mais parce que bu ñu woyee ci ndig rek lu mu tuut lim bi lu mu tuut dañuy gañe loolu nag ba léegi moo fi nekk ki war a digle bu diglee lu ñu nuru minorité yéen ñi groupe boobu te kii toxal ndigal yonent bi jëmee ko si yéen ngeen jëfi ko te yàlla tax kenn du leen mën a dara ndax xamul tax su boobaa ndimbal yàlla ngeen di am nasrulaa ngeen di am te in yansurukumullahu falaa ghaaliba lakum bu leen yàlla dimbalee amul kenn ku leen mën di nopp loolu lépp nag waaye ci kaw jëfee ndigal lay tegu ak bàyyi tere jërëjëf imam santaat nañ ko bu baax a baax mu mel ne kon loolu moo doonoon arméal bi nga xam ne si